يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi waxtaanu tey wi mooy xaaju ñeenteel bi ci njariñi sarxe. segam nag mënunoo waxtaane lépp, dañu koy tënk rek tey ngir gën a firndeel li ñu waxoon ci waxtaan yi jiitu ne kuy sarxe ëllëg yawmal qiyaam du yëg tàngooru jant ba, ndax yàlla dina ko keral. dañuy indi ci loolu rekk beneen xadiis bu gën a jotal, ndax làmboo gi mu làmboo laneen lu mat a xam cib jullit, ndax yàlla xiirtal mu ci. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane sab'atun yudilluhum allahu fi dillihi yawma la dilla illa dilluhu: al imaamu al aadilu, wa shaabun nasha'a fi cibaadati rabbihi, wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajidi, wa rajulaani taxabbaa fi llahi ijtamacaa calayhi wa tafarraqaa calayhi, wa rajulun talabathu imra'atun daatu mansibin wa jamaalin faqaal inni axaafu llaha, wa rajulun tasaddaqa axfaa xatta laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, wa rajulun dakara allaha xaaliyan fa faadat caynaahu. bu bés penc ba yuri di xeb-xebi ndax jant bi ñu xëcc ba mu jege bopp yi, ñenn ñi di lab ci seenu ñaq, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy xamal ne juróom-ñaar ciw xeetam duñu yëg booba tàngoor, dinañu mucc ca googa njàqare. lu tax? ndax suñ boroom subhanahu wa taala moo leen di yiir ca keram ga, te nag keram googa dong nga fay ker, ganeen ker amu fa. juróom-ñaar ñi ñooy ñan? ki ci njëkk mooy imaam ju maandu, buy àtte di àtte dëgg, du jeng mukk ak lu mu metti metti, di sàmmonteeg xàqi ña mu jiite, di xeexal diine ji, di ko aar. ku ñaareel ki mooy ndaw li nga xam ne dafa jox ak ndawam yàlla, di ko jaamu ci ndawam, topp ay ndigalam, di moytu ay tereem, mu taqoog loola ba màgg ca. ñu bari nag jàpp nañ ne ak ndaw jamonoy fola, jamonoy caaxaan la. jàpp tamit ne jaamu yàlla yëfi mag la. tas ak ndaw la yàlla gën a soxla, ndax mooy waxtu wi nga xam ne moom la àdduna soxlaa nga won ko gannaaw, daldi tànn yàlla dëgmal ko. sun fii nag moom
xale bu yor kurus ñu ne ni mu bare solo, xale bu jigéen buy muuru ñu di ko décourager naan ko ngay malaj ñi di ñu jéem a jommal. ku ñeenteel ki mooy ki nga xam ne dafa sopp lool di jullee waxtu yu juróom yi ci jàkka ja, kooku mooy ku ñetteel ki. ñu ñeenteel ñi ñooy ñaar ñu soppante te yàlla rekk tax, wutuñu ci benn intérêt bu dul ngërëmal yàlla ak jëfe ndigalam, waaye du ngir benn intérêt bu àdduna. ku juróomeel ki mooy góor gi nga xam ne jigéen ju am alal, am daraje àdduna, rafet lool, mel na mu war a mel ci taar moo koy sàkku ngir def ak moom lu yàlla gërëmut, góor gi ne ko yàlla laa ragal, laa diggantal. juróom benneel ba mooy ki nga xam ne day sarxe ngir yàlla te di ko nëbb ba kenn du ci xam dara, moo tax mu ne bu dee joxee ndey jooram càmmooñam sax du ko yëg, maanaam sarax boo xam ne daray ngistal tabbiwu ca. ku juróom ñaareel ki mooy ki nga xam ne bu wéetee di tudd yàlla walla mu di ko xalaat, di xalaat maa gaayam ba, di xalaat ay jëfam, di xalaat buy dajeeg moom ëllëg ba ay jooy dikkal ko muy jooy ndax ragal yàlla, kookee mooy juróom ñaareel ba. mbokk yi cib tënk rekk ci wàllu njariñi sarax day yokk alal di ko barkeel, di la defal payug yàlla gu amut àpp ci ful, di la jox wàccuwaay bu kawe ci àjjana. sarxe day leeral xol, di ko dalal, di ko seral, di noppal am xel. kiy sarxe bu ëllëgee dañ koy woo mu dugg àjjana jaar ca bunt ba ñu tuddee baabu sadaqa. sarxe day tax malaaka mi di la ñaanal yàlla fayaat la li ngay dépensé. sarxe day jañ balaa, day jañ lor, day wéral tawat, day fari bàkkaar, day fay merum yàlla subhaanahu wa taala. te lii lépp ñi ngi koy tegtaloo ci alquran ak ahadithu rasul sallallahu alayhi wa sallam. buñ ko toppoo noonu rekk duñu fi jóg. mbokk mi yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.